te boole na ko kon nag noo ngi ñaan xam naa xol yi dafa sedd ba fii ne buñ doon wax ba suba yi du doy waaw waaye bu doy amatul it wala bariwul doylu na bari doylu na bari dafa guddi moo tax ne kon ni waxtaan na foofu waaye baax na di doylu daal baax na yëpp nag muñee ci gën yëf yëpp muñee ci gën muñ ndax bu ma ci woo sama xarit yi dina ci bari kilifa yoo xam ne dama ko naa waaw suñu boroom ana mu nag ak fu mu ne wax ma ko ku ko xamul mun ma yow laa koy laaj fu mu nekk ma ne ko ne ko fépp waaw allah fii kulli makaanin mi ngi fépp kon nag fu waay toll na xam ne mi ngi koy gis nanu yàlla noonu lay ñaan yàlla na nga nu raxasal xol yi lëndëm yi ñuul yi ci ne yépp saytaane ko ciy dugal ndax moom it day mbindeefum yàlla moo xam ni daf yàlla da koo abal as xam-xamam ko su man xaw a mel ni lu féeteeg moom farle ko ba muy xaw a reewaale di bajantu yàlla ni ko ci suuf kooku yàlla na nu yàlla musal ci moom ak ci pexem dem na banaa ko sax la am la ana jaxanama dinaa sa mbindeef yëpp sawar laay nuyu di dem ba yàgg mun ilaa ibaadaka minhumul muxlasiin mën na loolu dara yàlla man yàlla nu yàlla sàmmal boppam ku ci bëgg nag foo toll rek di am wërsëg boole koog wér ak njéggalu yàlla bu leen ko kafe wax naa leen ko ba tàyyi lay alxuraan de kon ba tey xewi na waaye alxuraan du xewi léegi ma bëgg nu saxoo ci gàttal astaghfirullaha waaye tafur laa waxuma ko tafur astafurlaa it waxuma ko waxuma tafurlaa waxuma astafurlaa danga naa as tax firullaaha ñi bind nag am na ci ñuy bind mbindum tubaab di wax fiiru f bi daal boo ci tegee i rek doo dem baaxatul kon ni wax astaxfirullaaha billaahi boo ko boolee gëm yàlla gëm ni alxuraan la ci baati alxuraan ndax yàlla tey jii daa meloon ni danoo dajale woon nii ci benn bis nin ndax bëggu leen ma jox leen loo xam lii du ngeen ko jàppoo du ngeen woomal lool ñu ne kay ñu loolu lañ bëgg muy magasin boo xam ne bii amul patron bi de ñëw na xaalis bi ñëw na waaye tekkee guñ ko waxul dara ñëw yooyu amu ci saxoon rek astaxfirullaaha te gëm fi mu ne ko leen boo saxee rek balaa boo ñëwee bu nga ni si déwénee ak déwén jee salaw oto bi la indi yaa koy moom bu dee benn nga amoon it li nga am yu ko billaahi waaw doo dal wérit di nga ko bari la lool kon maa ngi leen di digal ñu di ko def boo jàngee faatiha ba mu yegg nga def astaghfirullaha 1947 fois ñaari junni yu manqué juróom fukk ak ñett waaw astaghfirullaha bu fekkee amoo jotul loolu nga xaaj séddale ko julli rek nga xaajale ko julli gu ne nga daal di xam ne mu war a am bu ko defee nga góorgóorlu ca nag bu la loolu lépp téyee nag bu la neexee julli def téeméer rek ba àdduna tukki defe naa lim bi dina mat ay yoon kon nag bismillah nu jàng faatiha ak Falaq ak Naas julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam lii mooy waral ku fi jóge rek bu déwénee nga xam ni dem ci jataay yu mel nii baax na lool yal nañ ko def te yàlla nangul na ko subillahi mina seytaani rajim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطيرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أهل الدرجات وتبلغنا بها أقصى الخيرات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير yàlla bu fi kenn jële bàkkaar yal na yàlla jéggal ñëpp ubbil ñëpp bunti wërsëg ku mënul yooyu yëpp saxwal astaghfirullah rek yem ci astaghfirullah astaghfirullah allahumma salli ala muhammadin wa alihi wa sallim